kontaan ginnaaw bi la nuyoo waaye di remercier samay mbokk tamit ndax ñoom ñii tey laa leen ko wax waaye bu ma leen remercier jiital Soyibu mi ndax Soyibu yàlla daf nu boole lu mu xam mu baax dana ma woo ni ma Antoine am na ku ma lay boole sama yoon nekku si yaay xool noo koy defare ndax xam nga quartier bi ñii nag samay mbokk la ma juddoo seen kanam màgge fi sama yaay nekk fi ba yàlla dogal mu ñibbi sanc ba waaye ñoom ñii téye bin ma téye dem naa màkk ba ñëw sa ñoo ma téye fii laa toog suñu kër gi sanc ba waaye man fii laa xam ndax ñu buñ ma jàmmaloon woon du ma fi mën a toog ñoom ñi ñëpp seen kanam laa juddoo fi laa xaleele aw ma lu may wax si kii sama tànta la ñoom ñu ñëpp tànta kenn meer bi dugg si moo sama yaay ñoo ànd bu mu xëy dee kon tamit nit amul lu dul mbokkam boo nee ma danga may seet si ma waroon naa la xàllal tëli bi wala ma yóbbu la école jàmmalaay fi gaal yi teer waaye dama bëgg nga xam ma ba pare ma ñëw samay mbokk ndax nit ki mbokk yee koy gërëm wala wax ba pare kon nag di la wax dalal ak jàmm diiru nag bi nga nekkee bitim réew ba léegi yàlla boole ni ngor laa gis si yow ak dëggu ak lépp loo wax sa wax barewul te lépp dëggu nga yoon wi nga jublu nag yal na ko yàlla jub ñu ñëw fi nag ñëw boo xam ne kenn ku nekk am nga noo tooge kii dafa toogal GIE tey ëllëg kii toogal GIE bi nga xam ne ndax présidente bi dafa xëy tey dafa dem Saly mu ngi Dakar mu ngi Saly ñii toogal kee toogal laa ngi de brave bay gi nii amee tamit lépp luy mool ak napp bi bay di sekk moom bay di sekk moom taxa moom beneen lu mu représenté mooy bépp fii la dorma mool yooyu moom la représenté bon kenn ku nekk ñii jógee ba Pikine ñii jógee goxu bay am na ñu war bon nag ñoo am si yow yaakaar gannaaw yàlla yow it nga am loo yéene si réew mi nga fekk fi lu metti mu de clandestin sunu ndey di bu ne licence yi ñu ngi ni ñëw na waaye tey gaal gu nekk am nga problème ana xale yi dem nañu comme élection bii ni ngeen yaakaare jeunesse bu bare dem nañu jafe-jafe googu dal tamit si dëkk ñuy dégg ay nit di wax sa Dakar naan seen doom yi jeex nañ seen mbaam mbate fii nga xam ne ku jañ fi ngay teer si ana xale ana doom yooyu ñum ana sunuy njaboot ana ñaata lañu ñàkk ana tamit ñi nga xam ne dem nañu bi ñu demee ñu nga dem te xëy na ëllëg si taxawaguñu taxaw boo xam mën nañ téye seen jabar wala téye seen njaboot kon tey bu ñu dee dégg ñu naan état ma ngay dimbali yeneen quartier fii di base bi nga xam ne dangaa gis sax kuy trafic jañe gaal fii lay teer nit ñi dem ñoom ñoo laa accueillir bon tey ñun nu manqué mooy ñii toog fii géej gi tey jii ñu ngi naan licence am na mais licence bi am gaal gi toog na 4 mois te entreprise la amul lu mu ko jëndi nan lay def ba am licence kon état boo ñëwee ni jëlal naa leen lii bàyyi lii waaye da ngeen am licence kooku beneen jafe-jafe la ñaare ba jigéen ñii ku si ñii ñu ngee jaay ay tisi ñii ñu ngee jaay soppali jën ñii ñu ngi si géej gi banque bleu soxla nañu ko ci Langue de Barbarie amu fi glace bi nuy glacé li fi nekk si glace usine yi attanu ko Mbuur lay jóge ak Diamniadio ak Jiwaalo jën bu demee ba décembre jëm kanam boo ñëwee jën du jar dara mais amuñu consommation usine boo xam ne day glacé amu fi boo ñëwee beneen yoon di nga dem port ba fa ñuy liggéey jigéen ñii nag awma lu dul ñoom képp ku leen taxaw nga ma képp ku leen jàpp nga ma parce que dañuy liggéey waaye manque de moyens amuñu ku leen geesu amuñu ku leen téye kon nag ñu nga lay ñaan ci kattanu yàlla ñëw nga si dëkk boo xam ne ku nekk dégg na Ndar Langue de Barbarie seen ngor seen ñaq la ñu ku si génn sa kër 7 heures du matin guddi ngaa duggal sa kër kii tey ni naaj bee tàng mankaru mu sa géej ba moo jënd jël te léegi solu na ngir ak yow ñëw toog te wallahi 2 heures romb naa déggoo mu ne ma maa ngi doogaa pare bon nga xam ni seen ñaq rek la ñuy dund waaye nag jënd bu ñëwee seen jëkkër yi di dooraa dem bu ñu ñëwee pour nu am fare problème bon manqué nañu moyen tey nan la noo def ba am tey financement boo xam ne ndax banque kii moo fi mës a ñëw nenu crédit bi ko état bi indee mu ni 50 000 la keesu jën yaa booy léegi jàll na 50 000 60 000 lay jar ak 95 000 bon tey bu fekkee ni loolu moom lay jar ñun nan la ñuy def ba am jën bon tey képp ku woote ñëw ne dama li moo jàppale Langue de Barbarie ak taxaw Langue de Barbarie ñu ngi sa gannaaw te nu ngi lay téye parce que ñun ku am lu la naqade ñoo la ko ëppale waaw ñu ku am lu la naqade rek ñoo la ko ëppale fii ngay gis bu ma paree ma génnele sommière wala fii si koñ ma génnele sommière wala ma génnele da nga gis plateforme boobu gaal yi dañ doon def bu ñu kiiwee pêche du jour yi dañ daan def naka bis naka tey gaal yi di dem di def yendu ba ngoon ñëw indi lu nu ndawaloo tey jël nañu plateforme bi teg ñun doomu dëkk bi gisuñu seen bopp liggéeyuñu si bëgg nañ liggéey xamul nu ni ku li ñu jëkk a tënk nu ni ku déggul anglais mënul si nekk
te suñu doom fii ay ku si nekk jur nga doom yaa ngi kaa fayal njàng kii doo mën formation keneen mais dañu koy dégg rek ñun nii lañu taxawee lamp yee tàkk nii bon pétrole bi tam nii rek la noo jaare bon tey dañoo ñaan yéen yàlla may leen réew mi ba suñu mbébét wala suñu yaakaar yàlla bu tas yéen sàmm di la wax ndara gi loo fi am nag yaa ko liggéey loo fi ñàkk yaa ko xañ sa bopp yi ñibbi sanc ba moom mu des si waaye xale boo xam ne xale bu yaru la jotewul ak kenn dara jàmm dal waa kërim yi demuñu fenn ñu ngi toog seen toogaay rek kon nag li mu bëgg ak yow mi nga xam ne yaa ànd ak moom xale bu yaroo yaru la wax dëgg yàlla jàmm rek la fi nekk ci koñ bi waaw yaa nañu yàlla boo ko jàppale nag ci darajee yonent bi waaw man maa ngi leen nuyu yéen ñëpp lay fay naka tur bi Amadou Diop moo yàgg na ma wax dama am sama benn xarit bu nekk Bruxelles maa ngi dégg ak moom di waxtaan ak moom nii la ko yàlla bindee si yëfu jaamu rek lay dox si ay mbiram fu formation am dana xool jigéen ñi ku si nekk mun la ñëw dama am formation fu ne dina fa yóbbu nit ku ne dina créer lu mu la jàppalee mais xëy na dooleem àggagul foofu amul tam ku ko puus bi ma waxee loolu man que Sénégal de comme ni gars yi di wax rek gars yi moom dinañ la wax nga wax sa ay nit dem ba si biir mu nuru leneen yàgg na fi yàgg na ñu ko woo Antoine créel ma ay nit defal ay kii mais bu demee ba si biir day ñëwaat ni ma ki ma booy wala ku ma ñëwoon de moom lii ak lii ak lii man que Sénégal nag moom mooy demee noonu boo xamee ni yow am nga loo téye am nga mbooloo am nga si yooyu yëngu ku ne dina ñëw si yow mais moom li muy dox mooy côté social def ay formation ku mu gis ni la am na formation ba am ñëwal nga jàpp si ndax ëllëg moo lay jariñ ndax nit ki mënul ñëw tey may la dara nga liggéey si bu subaa boo si perte amatoo lu la yëkkati mais bu dee ay formation ak si wàllu njàng mu leen di dimbali ëllëg ñoom dinañ am njariñ ñoom it am bu ñu taxaw si loolu bi mu waxee loolu man sax dama ne ko woon bi mu nee ma si kër gi ma ne ko du ma ñëw si kër gi nga am kan doog a génn si mbedd mi woo ñëpp nu ñëw ndax mën nga ko te am nga loolu mun ma comme c'est la première fois muy soogay ñëw dama koy indi fii ba ñu waxtaan ba pare ba xam fi mu jëm ak li mu bëgg su boobaa nag ñu soogay def leneen mais su woon loolu boo ñëwee fii di nga xam ni comme ni mu ko waxee ay mbokkam daañ ko wër te am na tam mbooloo am na ay mbooloo du yow kese nag yaa ñëw si moom bare na ñu jaar si moom mais comme li ma la wax dafa ne nit ku teey ku dal bala muy dugg si mbir dina ko xoolaat ndax jigéenam yi moom xam naa ni ku leen jàppale nga ko moom ndax si yooyu rek lay doxul si leneen loolu moom mën naa ko seede si moom ndax yàgg nañu sama xarita day yëngu si loolu te comme na nga wax nii du moom kase du ñuy kase bu ñu jàppaatoon bis ba nga ñëw fii di nga ni non c'est pas possible alors te yàlla moo dogal noonu soo ko gisee nii ma ngi ni kii mënul lijjanti dara mais li si xel mi moom macha allah pour daal xamaguñu foo jëm xamaguñu exactement loo bëgg mais boo tëralee sa programme déroulé après ñun ñu xool ñu si jàppe te comme ni mu ko waxee nii dinañ si jàpp bu baax a baax incha allah leen soog na yàlla. fii de door man moom nu may wax Baye gi Seck bàyyi ma saf-saf yàlla ay kase naan bisimilah tawakkaltu alallah wala hawla wala quwwata illa billah waaw di leen nuyu te di leen tatagal te di leen dalal fii waaw dañ naan ragal péeti moom baaxul te El Hadj Antoine mii ñun moom lu mu woo rek dañuy ñëw parce que nëbbatuwunu làqatuwunu waaw doomu aadama boobu mën a doon booy wax dëgg lal parce que mooy jëkk dañuy day am condition amul dëgg-dëgg amul ngëm-ngëm ñun duñu ay politiciens parce que ñun doomu langue de barbar namuñu dara parce que dañuy liggéey dañu daan suñu doole lu xaleel tuuti rek am nga fooy amee sa gagne-pain ñun moom dañu sonn si ay politiciens yu dul teetu sotti kii lu mu dugal rek dañoo ñëw participer si te ñun nag bala ngaa xam ngeen seex liggéey daa xam ne kii ku gore la wala ku gorewul wala daa xam ne kii ku la mën a rendre benn service boo xamante ni bi nga yaakaar ci ñoom la di nga xam pour l'instant si ni ma mën a waxee
mooy dama ne ni mosuñu politique mais xëy na dëkk bi nit ñi jox nañu bopp jox bopp day nag lépp lu ñuy dugg rek bu amul gëm-gëm rek duñu si dugg lu ñu gëmul duñu ko wax te moom lu mu am lu ne rek dana nangoo te ni mu mën a def ba attirer nit ñi ñu ñëw ñun mën nañ def plus que loolu ñëw jàppale ko si yàlla seede na loolu sax ndax yaakaar naa boo nekkee ci dëkk di fa dund da nga war a wax li ngay liggéeyal dëkk bi mais yow bul wax li la dëkk bi defal te ñun dëkk bi sàkkuwuñu ci lenn ñoom ñii mën ak ñoom parfois dañuy ànd réunion yàlla xam na ne bu ñu dindee paas jigéen bu fa nekk naa leen may naa leen ko barki alxuraanu karim kon dara ñoruma lu may sunu quartier bi képp ku fi ñëw rek taxaw pour ñëw jàppale na pour mu développé wu dem ci kanam ñun dañuy ñëw ranger wu sa côté te su boobaa di nga xam ñun lan lay apporter bu boobaa di nga xam ñun lan lay apporter parce que di ko du joo waxee dëgg la de ñun n'importe qui dafaa ñëw di ñu seet si Antoine bari dem maa ngi wax maa ngi téyewoon fi mu toll nii lu mat 250 parrainage yoo xam mi ngi ma denc sama biir kër yàlla xam na te kenn joxuma ko ku dul borom gaal yi ak seen ay jabar waaye dama ne du ma ko jox góor du ma ko jox jigéen ndax dañu tàyyi si ku ñëw rek diglu dara man leen borom gaal yi képp koo xam ne yàgg maa déglu di déglu bàyyi maa saf saf te am lu ma la koy sunu quartier bi képp ku fi ñëw rek taxaw pour ñëw jàppale na pour mu développé wu dem ci kanam ñun dañuy ñëw ranger wu sa côté te su boobaa di nga xam ñun lan lay apporter bu boobaa di nga xam ñun lan lay apporter parce que di ko du joo waxee dëgg la de ñun n'importe qui dafaa ñëw di ñu seet si Antoine bari dem maa ngi wax maa ngi téyewoon fi mu toll nii lu mat 250 parrainage yoo xam mi ngi ma denc sama biir kër yàlla xam na te kenn joxuma ko ku dul borom gaal yi ak seen ay jabar waaye dama ne du ma ko jox góor du ma ko jox jigéen ndax dañu tàyyi si ku ñëw rek diglu dara man leen borom gaal yi képp koo xam ne yàgg maa déglu di déglu bàyyi maa saf saf te am lu ma laa jëriñ andil sa daante nga teg ko fii ku fi ñëw wax ak yow parce que dëgg alalu yàlla la ndax mun amul lu may géej ndax mun si bëree ndax mun si lu ne ñun bu yeewoo suba dañoo dem am na ko gën a ñëw jigéen bu fi mën a nekk danga sonn ngir ak sa njaboot tey ñun suñu kër yi du ñu góor ñi noo ko yore de góoru gental yoru bu kër yi bu ñu woon jigéen ñi lépp ñaaw kon ñun ku jàppale suñu ay jigéen rek dèjà ñu jàppale ku jàppale suñu ay jigéen rek man moom danga may neex parce que man jigéen ñi laa faral parce que man sama bopp mënal naa sama bopp dara ndax damay yëngatu te am naa ay pexe janax laa dama bari ay kan yàlla seede na loolu mais nit bu mu mën a doon soo ñëwee si benn place pour rek mu intégré wu si yow maanaam yow yaa noo jox cër fulaal nu faydaal nu yëm nu topp toonu mais bu dee élection mooy tax rek nga ñëw bu jàllee rek pare nga si parce que benn yomb na mais bëggaat moo tax man benn instant lépp loo xam Antoine mi pare nag su ma woowee ma ñëw taxaw si jàppale ko si waaye ku ma nax ren bu déwénee doo doon nax parce que xel yi dépassé sëñ bi ñu ngi lay dalal di dalal sa mbokk yi nga àndal di la wax ni bismillah ñoo ngi ànd ak suñu càmmiñ Antoine Ndiaye mi nga xam ne dañ naan ko mooy suñu góoru mbootaay ndax moom dafa nekk suñu coordinateur nekk góor goo xam ne macha allah rek Antoine du toog foo ko gis mi ngi waaxu dem dellu si li jëm ci ñëw rien que pour jigéen ñi te ku ne xam na ne ku ñu jigéen ni développement te ñun jigéenu Langue de Baraf dañu sonn ndax comme ni mu ko doon waxee tey yàlla seede na tey 1 heure ba 1 heure demi maa ngi si tefes gi xam nga bu ma doon keneen ma ne kon heure bi ma wàcc war a añ dinaa noppaliku waaye moom mi fu ma woo ma wuyu ko ak ku mel na man ak keneen ndax gémm gu waxul dëgg wax safaan te yàlla na yàlla mu tudd safaan ndax moom xamante ne yàgg comme ni ko sama càmmi li waxee bari nañu fi jaar mais naxa bi ñun dañ si sonn yàlla xam na ne am na loo xam ne waxtaane nañu ko mais bi ma waxee dama ne ko man dama sonn affaire politique yi ndax dangay jàppale nit di ko wutal ba mu am base mu pare jaax la fale dootul wax say wax dootul li jëm say li jëm te yow li ngay jariñoo sa biir kër yow yaa koy ñaq nii jariñoo ko ndax kenn du la jox dépense boo dawul doo am dépense comme ni ñu ko waxee immigration clandestine sonal nañu ba pare géej gi suñu géej gi nu jaay sonal affaire bi sonal nañu ñun moo la mënatul gis géej ndax ñun dañuy yëngu si jënu tooy bi di dem siin di soppali jën mais pour nga am jën boo jaay jënd sax liggéey ko daf lay të ba pare amuñu moyen Antoine macha allah formation bu ne wutal nañ ko
waaye formation boo xam ne du am suivi ndax tey boo defee formation en produit halieutique nga waroon man tey ji tey sa géej gi nga jëndee nga xam ne tey danga koy jënd keesu jën fukki junne ak nangam yu teg nga te sa bay ñëw bu sa xorom ren saako xorom junne dërëm la jar si ndar gi pour nga ñëw li may wax bépp jigéen boo xam ne dangay dem siin dooni ma lii suñu président siin dafa mujj oto bu ñëw mu dàq waaye oto bu ñëw bu la dàqee mu dem fee jigéen ñi fekk la fa ndax tey lu waral lool ku ne yow yaay boo liggéey doo am dépense nga waroon tey transformer sa produit am sa société boo xam ne jigéen ñi dafay nekk maanaam société boo xam ne day jël emploi bu bari xale yi mën si bénéficier wu waaye loolu daal dara formation boo xam ne dañ la koy defal jox la ay diplôme tàccu la nga dem toog di xoole doo si jëriñu jën bi tey keneen mooy ñëw jënd ko si yow jënd boo xam ne yow du la neex day jël sa alal yóbbu fab sacrifié ko des fois nga gis ku jub mu fay la yéen ku ne xam ne jafe-jafe bi ñu gën a am mooy boo jëndee sonn boo jaayee sonn balaa ngay fayeeku sonn wallahi azim li may wax ñoo ngi ni toog ba ngay xëy suba liggéey wàcc ba midi di fayeeku ba 6 heures dangay ñëw si marché bi di lem ndugg loolu neex na kon ñun ku ñu jàppale la wax ndax pétrole baa ngi nii tey nu war a yëkkati suñu kër yi état bi def yeneen ak yeneen soxla te ñun ñii di nga xam ñooy doomu Gendal xanaa ñun ñooy war a nekk premier bénéficiaire te ñun amuñu si dara lu may ay lamp yokku yi daal lañ si am wallahi ay lamp yokku yi kese lañ si am lu may seen gannaaw la rek xale yu góor yi nga xam ne ñooy dem. bi ñu commencé loolu dañoo gis ni en fait il fallait que ñu egg ci ñoom xool ku ci nekk ci li ngay yëngu parce que groupement bu nekk am na ci li ngay yëngu ñu xool groupement ci li ngay yëngu ñun ñu jël suñu doole on va en fonds propre amul kenn ku ñu jàppale kenn dimbali xëy na ay bonne volonté yi nekk à l'extérieur ak ñenn suñu yenn mbokk yi xam naa ni produit halieutique moo ci gën a kii mais ñoom à leur niveau comme géej amu fa yu demee noonu ñoom produit alimentaire la ñuy wax ñii ne omo beeg saabu beeg yu demee noonu mais ku ci nekk li ngay def daal ci lañ la fekk appuyer la ci li ngay def ba pare te teewul nit suivi boobu dañ koy def parce que semaine dernière rek la ñu mujj retourné ci ñuy njëkkoon a financé pour xool ñoom exactement ci lan la ñuy yëngu lan la ñuy def et yàlla xam na ne biñ fa eggee ñoom non seulement formation bi ñu ngi ciy jëriñu di def seen yooyu ngeen di wax avec non seulement ñi ngi yëngu ci biir formation mais ñoom ñi ngi jël encore di former encore ñeneen te ñun ñoo leen commencé woon si seen formation boobu donc jigéen ñi loolu moom dalal leen seen xel comme am ngeen ku leen faral bu soobee yàlla ñun comme li ñuy wax les gouverneurs de demain bu fekkee ne ñun ñii la ñu ngi koy ñaan yàlla non jigéen ñi moom dinañ kontaan xaw ma nag góor ñi bañu ma leen suñu kontaanee c'est ça parce que loolu la ni nga ko waxee noonu la. ndax fii jigéen boo fi gis bu demee tefes lu mu am lekk lay jëkk xante. dëgg la dëgg la bu paree dana lu mu neexale àllaaji bi lu mu neexale xale yi. moo tax il faut ñu doolal leen pour ngeen mën ñu gérer. jërëjëf. ñu dalal tey mu mun ñu présenter moom fi mu dëkk ak nit ñi mu nekk loolu rek dafay wane acte de sincérité et jàkkaar naa Sénégal bi tey lu ñu nekkee ak lu ñu nekk di def yëpp lu ci gën a manqué mooy sincérité ak honnêteté ñun ci jàngat yi nga xam ne jot nañ ko def ci lépp lu am fii ci biir Sénégal manqué wuñu dara lépp a ngi fi suuf saa ngi fi géej yaa ngi fi ba léegi sax dolli nañ ci pétrole ak gaz xale yaa ngi fi jigéen ñaa ngi fi xale yi dem nañu jàngi ba am xam-xam expérience baa ngi fi donc dëkk bi dara manqué wu fi waaye lu fi tumuraanke mooy honnêteté ak sincérité te lu ci ëpp nag mooy li nga xamante ni ñun suñu mbokk yi nga xamante ni moo ñu jiite réew mi ak politique bi nga xam ne ni moom la ñuy doxale ndax jàpp naa ni bu fekkee ne nit yow bëgg nga sa réew bu fekkee ne nit yow bëgg nga sa bopp bëgg nga say waajur am na leen loo xam ne war na mën a jàmm
ndax ñun ñëpp yar nañ ñu fa ñu war a yare ñun ñëpp wan nañu àddina nu mu nar a tëddee waaye tey alal bu fi nekkee nga jël ko yóbbu mais kañ ngay lor kañ ngay lor sànq Antoine wax na ñun ñëpp ay mbokk lañu ñi fi nekk Saint-Louis ñi nekk Ziguinchor ñi nekk Dakar ñi nekk Kaolack ci bokk yam luñ fi jël rek lor nga doomu jàmm donc loolu la ñuy wax ni il faut que xel yi dellu siwaat ndax ñun bu ñuy sos parti bi nga xam ne ni moom lañ yor mooy bu ñuy wooyee le grand mouvement La Relève dañu ne dëkk bi il faut mu am ñuy wutu am na nag luñ fi jot a def loo xamante ne ni xëy na mën nañ ci teg suñu bët ci wàllu institution maanaam réew nu muy doxee ñu ko yor kaaraange gi nit ñaa ngi dem ak dikk loolu mën nañ jàpp ni mi ngi fi waaye lu ñu defagul depuis 1960 ba léegi mooy lu ñu wooyee développement développement mooy tax nit ki mën a am koom développement mooy tax nit ki mën a am njaboot téye njabootam développement mooy tax nit ki mën a faju développement mooy tax nit ki mën a dëkk waaye ba ñu nekkee 1960 ba léegi nguur yi bu ñu ñëwee lu ñuy def mooy tabax tali def ay infrastructure woo ay entreprise yu mag bu ñu ñëwee liggéey xaalis bu ñuy am mu delluwaat ci ñoom licence de pêche yi ñuy wax bu ñu cité bu ñu signé contrat yi lu néew moom mooy ñëw fii pour suñu réew bu ñu defee jàngat boobu moo tax ñu ne ñun lii mënatuñu koo seetaan yàlla def na ni ñun fii la ñu juddoo fii la ñu màggee fii la ñu jàng ba nu ñu génnee devant l'étranger ñu gis tubaab yi ñoom nu ñuy liggéeyee ñoom dañoo fonk seen réew fonk doomu aadama ñu ne ah lii de dafa mel ni loolu moom moo tumuranke suñu réew comme ñun gis nañu lii dinañu fekk xool naka la ñu mën a indee lii suñu réew ndax lii moo yor réew ndax Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko oyofal torop mooy kàddu lu ñëpp bokk lu ñëpp moom nit ñi dañ koy fooy li tax ñu koy fooyee mooy bu ñu defee lu ñuy def dara du lañ ci fekk li suñu waa ji wax sànq da ngay ñëw boo soxlay parrainage ñu jox la ko boo paree pare nga ci dara du la ci fekk waaye tey alhamdulilahi rabbil alamin ndax kàddu yi ñu fi dégg boo ko déggee da ngay xam ni nit ñi pare nañu du man mii Mohamed Sambou wala beneen politicien moom mooy def lu mu doon def comme ni ñu ko doon defee avant mënatul nekk damay faral di wax jamono ji képp ku ci politique bu parewul na bàyyi bu ñemewul la metti na bàyyi bu parewul liggéey na bàyyi parce que nit ñi dañ leen naxa ba nit ñi sonn fu ñu jëm lii lañ ñuy wax est-ce que doo leen ñu nax lii wax nañ ko fi ba sonn ay kilifa la ñuy waxtaanal ñu yore ay mbootaay yu mel ni yéen yoo xam ne dañuy retiré wu ci politique bu yàgg mais bu ñuy ànd ak ñoom di liggéey ci leen gis doxalin bi nga xam ne ñun moom lañ teg ñu ñeme na ba tax na tey fépp fu ñu dem nit ñi ñu ngi recevoir di wax leen rek ni yéen ni ngeen pare ñun ndaw yi noonu lañu pare ndax liggéey rek ñu tax a jóg man am na léegi fukk ak juróomi at yoo xamante ne maa ngi liggéey tubaab te du man rek am na ñeneen ñu nekk sama ginnaaw ñoo xamante ne ni ci loolu lañ nekk mais lu ñu bëgg mooy seen réew mu avancé ndax yàlla may la lépp yow nga nekk ci réew yoo xam ne ñoom ñoo gën a ndóol ci àddina bi loolu du dëgg du yor loolu mooy seetaan am na loolu mooy am na ñoo xamante ni jox nañ leen dénk nañ leen waaye ba léegi mun tëë nañu def li nga xamante ne loolu la askan bi soxla
ñu ne nag ñun loolu dootuñu ko seetaan il faut ñu dugg ci terrain politique bi ñi nga doon def ay action ay activité yoo xamante ne ni lépp ci wàllu social la ñu jógee foofu commencé def lu ñuy wax développement comme kii nu mu ko junjee léegi maanaam ñu wàcc ci base bi waxtaan ak femmes yi xool ñoom ci la ñu nekk li ngeen def ci géej gi waa Touba moom la ñuy def ci gerte bi ñu xool li gerte ñu jox leen 250 francs CFA sac moom la ñuy ñibbee seen kër fa neen loolu dëgg la ñu nar ko seetaan ba kañ ñu nar ci wax ba kañ ñu ñun wax dafa jeex lu ko fiy génnee moo ñu dugg ci langue politique donte xale lañu amaguñu noonu trop doole mais yàlla ci loolu dugg bëgg ci jëf loo xam ne lu baax la dalay jàpp ci loolu lañ nekk ba tey moo waral tey jotaay bii nii ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax di wax ni réew pour mu dox il faut mu am ñoo xamante ni ñoom ñooy des hommes de relais ñoom lu ñuy dox ci lu ñuy yëngu maanaam dafay nekk lu ñuy wax leadership leadership buñ koy seet ñu ngi nii ci Antoine waaye Sénégal ngay gis leader boo xam ne dina dox ba sonn dina wax ba sonn yàlla na yéex du feebar mais du tekki dara te kooku li mu yen ci ay mbàggam kenn xamul nu mu toll ku ñëw mu def lu muy def nit ñi jël yóbbu te moom mënu cee jëriñoo ñun nag dañu ne duñu dig kenn dara parce que suba yàlla la waaye liggéey bu ñuy def man ak yow tey suba ëllëg ak gannaaw suba dina la doy pour nga xam ndax ñii ay liggéeykat lañu wala déet foofu la mbir mi nekk ndax su ma leen nee fii naa fi tabax ay usines yu dul jeex suba yàlla la kenn xamuloon ni Covid bi dina ñëw ba mu ñëwee lépp la daaneel ñu ne nañu moytu liggéey waaye nit ki li nga ko mën a won mooy sa pas-pas ak sa yéene ak yow ni nga def fi nga jaar ba tey toll nii wax naa ko ci sànq génn butim réew yombul tey xale yaa ngi jël gaal yi di dem lu ñuy mettit la ñun ñëpp la waaye lu ñuy mën a comprendre ndax réew boo ko tabaxul sur 63 ans xale yi du ñu tiit pour jël gaal ndax jafe-jafe yàqu-yàqu yi bëri na bëri boo xam ne kenn mënu koo natt loolu dafa am ñu ko mën a muñ am na ñu ko mënul muñ ñoom dañoo fonk seen réew fonk doomu aadama ñu ne lii de dafa mel ni loolu moom moo tumuranke suñu réew comme ñun gis nañu lii dinañu fekk xool naka la ñu mën a indee lii suñu réew ndax lii moo yor réew ndax Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko oyofal torop mooy kàddu lu ñëpp bokk lu ñëpp moom nit ñi dañ koy fooy li tax ñu koy fooyee mooy bu ñu defee lu ñuy def dara du lañ ci fekk lii suñu waa ji wax sànq da ngay ñëw boo soxlay parrainage ñu jox la ko boo paree pare nga ci dara du la ci fekk waaye tey alhamdulilahi rabbil alamin ndax kàddu yi ñu fi dégg boo ko déggee da ngay xam ni nit ñi pare nañu du man mii Mohamed Sambou wala beneen politicien moom mooy def lu mu doon def comme ni ñu ko doon defee avant mënatul nekk damay faral di wax jamono ji képp ku ci politique bu parewul na bàyyi bu ñemewul la metti na bàyyi bu parewul liggéey na bàyyi parce que nit ñi dañ leen naxa ba nit ñi sonn fu ñu jëm lii lañ ñuy wax est-ce que doo leen ñu nax lii wax nañ ko fi ba sonn ay kilifa la ñuy waxtaanal ñu yore ay mbootaay yu mel ni yéen yoo xam ne dañuy retiré wu ci politique bu yàgg mais bu ñuy ànd ak ñoom di liggéey ci leen gis doxalin bi nga xam ne ñun moom lañ teg ñu ñeme
ba tax na tey fépp fu ñu dem asalaamaaleykum. nit ñi ñu ngi ñuy recevoir. ñu ngi leen ziar balem de. waaw dëgg la dëgg la di wax leen rek ni yéen ni ngeen pare ñun ndaw yi noonu lañu pare ndax liggéey rek ñu tax a jóg man am na léegi fukk ak juróomi at yoo xamante ne maa ngi liggéey tubaab te du man rek am na ñeneen ñu nekk sama ginnaaw ñoo xamante ne ni ci loolu lañ nekk mais lu ñu bëgg mooy seen réew mu avancé ndax yàlla may la lépp yow nga nekk ci réew yoo xam ne ñoom ñoo gën a ndóol ci àddina bi loolu du dëgg du yoon loolu mooy seetaan am na loolu mooy am na ñoo xamante ni jox nañ leen dénk nañ leen waaye ba léegi mun tëë nañu def li nga xamante ne loolu la askan bi soxla ñu ne nag ñun loolu dootuñu ko seetaan il faut ñu dugg ci terrain politique bi ñi nga doon def ay action ay activité yoo xamante ne ni lépp ci wàllu social la ñu jógee foofu commencé def lu ñuy wax développement comme kii nu mu ko junjee léegi maanaam ñu wàcc ci base bi waxtaan ak femmes yi xool ñoom ci la ñu nekk li ngeen def ci géej gi waa Touba moom la ñuy def ci gerte bi ñu ngi xool li gerte ñu jox leen 250 francs CFA sac moom la ñuy ñibbee seen kër fa neen loolu dëgg la ñu nar ko seetaan ba kañ ñu nar ci wax ba kañ ñun wax dafa jeex lu ko fiy génnee moo ñu dugg ci langue politique donte xale lañu amaguñu noonu trop doole mais yàlla ci loolu dugg bëgg ci jëf loo xam ne lu baax la dalay jàppale ci loolu lañ nekk ba tey moo waral tey jotaay bii nii ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax di wax ni réew pour mu dox il faut mu am ñoo xamante ni ñoom ñooy des hommes de relais ñoom lu ñuy dox ci lu ñuy yëngu maanaam dafay nekk lu ñuy wax leadership leadership bu ñu koy seet ñu ngi nii ci Antoine waaye Sénégal ngay gis leader boo xam ne dina dox ba sonn dina wax a wax ba sonn yàlla na yéex du feebar mais du tekki dara te kooku li mu yen ci ay mbàggam kenn xamul nu mu toll ku ñëw mu def lu muy def nit ñi jël yóbbu te moom mënu cee jëriñoo ñun nag dañu ne duñu dig kenn dara parce que suba yàlla la waaye liggéey bu ñuy def man ak yow tey suba ëllëg ak gannaaw suba dina la doy pour nga xam ndax ñii ay liggéeykat lañu war a déet foofu la mbir mi nekk ndax su ma leen nee fii naa fi tabax ay usines yu dul jeex suba yàlla la kenn xamuloon ni Covid bi dina ñëw ba mu ñëwee lépp la daaneel ñu ne nañu moytu liggéey waaye nit ki li nga ko mën a won mooy sa pas-pas ak sa yéene ak yow ni nga def fi nga jaar ba tey toll nii wax naa ko ci sànq génn butim réew yombul tey xale yaa ngi jël gaal yi di dem képp kuy yëngu ci wàllu groupement ci wàllu GIE ci wàllu association ñun lu ñu bëgg mooy ñu organiser ko ndax wax maa ngi répété waat encore une fois Sénégal fii lépp a ngi fi nit ñi fekk siw ñu leen jàppalewuñu leen waaye ñoom ñoo ngi jàppale seen bopp dem nañu sax ba di def ay fédération ay confédération waaye fédération confédération yooyu yëpp ba léegi yeggagul encore ci ñoom ndax mbooloo mooy doole bu fekkee ne mbooloo am na groupement yi ñu ngi lëkkaloo yéen waratu leen mën a fay pour faju waratu leen mën a fay pour seen doom mën a dem jàngi ndax ci biir groupement yooyu noonu rek bu ko état organisé woon am ngeen loo xamante ne ni boo leen demee faju doo leen fay boo leen yóbbu seen doom école doo leen fay loolu mooy dëgg mais alhamdulilah ba tey comme ni ma ko waxee prise de conscience am na
maanaam yéen bàyyi leen seen bopp lu mu metti metti yéen a ngi téye lu mu metti metti yéen a ngi dem lu mu metti metti yéen a ngi essayé mais nag ci réew noonu lay doxee ndax ñun réew ñu nekk fële nekkoon nañu ci jamono ak métti bii nii ak ci pauvreté bii nii xëy na xaw na yàgg war na mat ay téeméeri at mais dañoo tàyyiwul moo tax xëcc moom comme ni ñu ko waxee rek bu daggul dikk te expérience yi nga xamante ni am ngeen ko ci ñi nga xamante ni jot nañ leen nax loolu mooy jëriñ ba tey fu ñuy teg suñu tànk suba dañ koy xam yéen du yéen rek de ñun ñu nekk ci langue politique bi nu ne la ñuy def bu fekkee da nga bëgg defar bu fekkee ne defaral tax a jóg comme ni nga ko waxee dëkk bi xiiroo ak ŋaayoo xaju fi ku bëgg defar dëkk xiiroo ak ŋaayoo mënu cee xaj ndax dëkk ci paix nga ko mën a defee ci stabilité ak ci sécurité bu jàmm amul nan la ñuy defaree fii ay usine de transformation bu jàmm amul nan la ñuy defaree fii industrie yi nga xamante ne ni mën nañ fi indi glace pour def conservation bu jàmm amul nan la ñuy defee nan la ñuy tabaxee yeneen tali yoo xam ne dina mën a permettre li nga xamante ne ni moom mooy ci wàllu conserve ak transformation pour exportation yi dem ba dikk bi di mën a yomb donc foog ñu wax loolu ndaw yi ñun ñëpp li nekk ci Sénégal metti na ñu ngi koy metti lu bu baax a baax mais ñun leader politique yi dañoo am responsabilité tamit di wax dëgg wax dëgg mooy lan mbir mi lu mu metti metti mënul sotti tey képp kuy liggéeykat war nga xam loolu liggéey ab diir la ñu am ci orientation bu ngeen nangu ak ñun lu ñu nangu ñu dem ci bu ñu demee ba juróomi at ñu commencé gis suñu bopp bu fukki at ñu ne alhamdulilah ñaari fukki at ñu ne macha allah loolu mooy dëgg mais foog ñu nangu jaar ci yoon bi nga xam ne ni moom mooy benn yoon bi mooy ku ne xam sa bopp ku ne yéen sa morom jàmm ñu ut xam-xam indi compétence liggéey fii nag ñun ay industriel la industriel mooy nit ku nga xamante ne ni liggéey na ci entreprise yu mag yi wax naa ko fi sànq ñi nekk ci diaspora bi samay morom yu bëri ñu ñuy nekkal ay industriel lañu defar usine du dara ci ñun ndax ñu ngi koy defal tubaab bi ñu ngi leen di jëlee fii Sénégal di leen yóbbu di leen tabaxal donc bu fekkee ne loolu am na loolu mooy def fi ay usine de transformation loolu warul mën a nekk problème ci ñun waaye dafa am fu ñu war a jaar te yaakaar naa ci yoon boobu lañu nekk mooy yoonu politique bi nga xamante ne ni am na lu ñuy wut te tant que jotuñu ko lu ñu bëgg def yëpp suñu doole kese lañ ciy demee moom la Saliou wax fii ak ñaari at ñoo ngi génnee suñu xaalis di defar ndax gis nañu ñoo xamante ne ni dañ leen di jox alal bu néew ñu ñëw 1 an après ñu ne ñu boutique baa ngi nii loolu daf lay gën a yokk courage dangay tax nga commencé di fàtte sa bopp xam ne am nañu soxla waaw ñu ngi yemale kàddu yi fii xam nañ ni lu ñu bëgg wax yëpp duñ ko mën a wax tey lii moom mooy gise bi nga xamante ne nii bu njëkk te may rafetlu bu baax a baax comme ni mu ko waxee nu mu ko defee fii ndax fii la ñuy gën a mën a ñeneen pour mën a def dara voilà maa ngi leen di gërëmaat bu baax Antoine waaw jërëjëf bismillahir rahmanir rahim yasin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم